va, ci l'ho né, anche c'è un po' va. Che non la dico io, ma io che non mi do se ho fatto. Ma io non vorrei fare, non mi fa mangiare male di tutti. Ho fatto io, ma fate baci, non mi fate, sono di grande baci. Non mi fate, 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 sai bu tas fum tan daga ne gis ko sai bu hagale ko fatu oma amu j'espère que yayi fatu ko oma sama ex je keur sama ex copain bi moy fatu mangi ko mo be legi fatu oma lim man ci man fatu oma sama yob fatu oma kin chakal do we day saji fatu oma day am ñett ba ay ñent daan di ma satisfaire tellement que par rapport ak batch fatu batch ni du ko rek daan di fatu batch ni sama tuddé ak mom sama xol bi di melni sama bu rek la gis ko tuma ci mom dara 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 fum tonni da ma toyol ci mom complètement parce que yalla gis ko gis sama bu tuddé la yé mo la fum tonni sey bi mom dara la ci wax dara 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 da ma toyol sik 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 ak barki parce que yalla mo no sax comprendre yow xam nga lu ñuy def fa il faut nga ñew kër ga ma ngi ñu tok di tay ci loolu fatu amat ilé unique fatu amat lu mën ci man ko mëna goor mëna ko mëna te ci man way fatu ko man lima bëgg mo ngi koy jox lima soxla mo ngi koy jox ni doy na was way yow lo xalaat ci loolu yow o mëna nag may indi sa affaire warata yu seytaan yu mo la bëgg top jappalam sama combat bi man combat bi la bëgg nga japp ci mo la bëgg japp sama combat omar bi rek ni le sey bi tekk na le ya ma gëna xam ma jublu ci omar waaw toxanant bi neex ta saf bu mako sa waxat ci jëm bay ma bacc tekk na lay dossier mo la waxé ne sey bi na ci genn war nga ma wara mëna gëm tamit han dama fay top ba kan sey bo xamanteni dara amu plaisir amu dara duggal daan pour lan ma tok fa di rey sama bopp fii bàyyi noonu rek bàyyi rek ma ne ci